xam nga dafa am ñaari tendance yu dégagé woo. ceux qui sont pour et ceux qui sont contre. ñi ñu jàpp ne tey ñoom ñoo nekk ci prison yi ñoo fa des. te loi bi war leen profiter mais ñooñu ne ñoom bëgguñu. paradoxe xam nga par ñooñu tey ñoom ñoo waroon bu ñu nee loi d'amnistie ñu tëb fecc. parce que jàpp nañ ne danañ génn. mais ñi nekk ci biir prison yi ñoom seen wàll boobu ñoo njëkk ne nous on ne veut pas d'une loi d'amnistie. ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom defuñu dara ñoom ñoo ne loi bi moom day dem. c'est ça le paradoxe. donc finalement kii amnistie kii man je dis que c'est de l'auto-amnistie tout simplement. ah bon ah oui. parce que bu fekkee ne dañuy les faits qui couvrent de 2021 jusqu'à aujourd'hui ça signifie que donc tous les crimes yi nga xam ne moo ci amoon yàqute gi yëpp. dañ koy effacer. donc ñi deewoon perte nañ ñi nga xam ne loru nañ te perte nañ ñi ci seen i commerce perte nañ bon dañ ay loi d'indemnisation mais c'est bien mais xam nga amnistie dama am benn formule bu ma jëlee ci Pierre Sané mu ne l'amnistie oui mais pas amnésie amnésie mooy nga fàtte. nañ amnistier d'accord mais nag bu kenn fàtte nag mooy il faut la vérité dans ce qui s'est passé. est-ce que loolu jiituwul woon donc. mais moo waroon jiitu. da wax ne dëgg gi lii la ñu ne diw ak diw moo rey nangam diw moo tooñ nangam diw moo saccagé lii diw moo taal lii ba pare. ñu ne wante comme que xam nañ su ne responsabilité yi te dañu bëgg a juboo suñu biir njuumte am na wala réeroo am na te Sénégal benn la nañ jël lépp effacé ko mais terewul li fi am fàttewuñ ko mais nag nañ pardonné. mais bu ñu fàtte su boobaa nit ñi mën nañ ci ànd parce que Nelson Mandela bu mu jotee pouvoir bi. mais noonu la demee ñoom lu ñu dajul noir yi foofu. bu fekkee dafa jël pouvoir ba pare bëgg a commencer tourner vengeance du liggéey et puis il ne réconcilie pas la nation c'est la nation arc-en-ciel comme son nom l'indique donc il fallait nécessairement que ñu situer les responsabilités wax ne ñii ñoo def lii crimes yi ñii ñoo ko def léegi nag nañ baale. xam nga suñu situé ba mu leer ne yow yaa ma tooñ. maanaam ne bal naa la nag mais comme que yow jàpp nga ne yaa ma tooñ mais bal naa la. man nag xaw ma ki ma tooñ ba pare ñu xëy ñu ne bal nañ la déet loolu day métti parce que aussi nit bal nga ne ko da ngay bal nañ la sàngam mais day fekk au moins ñu ne la yaa def nangam. boo xamee ki la tooñ sax mën na la waaw apaiser mais au moins. oui. mais on ne peut pas passer par perte et profit. tous ces gens là quand même qui ont perdu la vie pendant ces manifestations. ma nee naa président bi muy génn lay am benn esprit de sagesse. c'est-à-dire que en 2021 moom nañ bañ a egg si fii Abdou Khadre. nga Sénégal li ko tardeel dafa bëri. te loolu moo tardeel Macky Sall ci lu bëree bëri le procès de Karim Wade daf ko tardeel ci premier mandat bi. deuxièmement affaire Ousmane Sonko yi. parce que simplement y a des gens qui sont autour du président nekk fa théorie guddeeg bëccëg ñu dugal président bi ci guuta gune. y a des bouts de feu des va-t-en-guerre yoo xamante ni ñoom ci boppam jàmm bëgguñu ci dara chaque jour ñi ngi ñoom luy indi taal dëkk bi ci lañ nekk waaw léegi ñoom affaire Adji Sarr bi ci la lépp démarré suñ ko traité woon comme une affaire ordinaire bàyyi ñoom ñu dem juge yi def ci li ñu war a def mais déedéet y a eu une récupération terrible finalement ça se met même en une affaire d'État. Imaginez li ñu doon déployer ci ay policiers nit ñi génn xam la mortal combat fii saccage yi nangam lu ne c'est-à-dire lu ne am ci. ay nit di ci ñàkk seen bakkan ci loo xam ne nii da nga ne kii def nga tuumaal te gis nañ ne in fine xam lan moo ci gën a métti. oui bañ demee ba ca procès ba lu ñu wax ñu ne viol de amu fi menace de mort amu fi corruption de la jeunesse moo fi am waaw corruption de la jeunesse ay bakkan loru ci ay corruption de la jeunesse dong te corruption de la jeunesse boobu sax ñoom ñoo ko wax mënuñu ko définir bu baax. boobu infraction kenn xamul infraction lan la c'est-à-dire mënuñu ko neenal il fallait ñu jël am luñ ko teg ci kawam loolu ay bakkan loru ci bakkan yi ci lor lépp boobu ba léegi ni mu tàddal réew mi mais lan moo gënoon neex ñu bàyyi réew mi dox boobu ba léegi c'est-à-dire nit ñi nekk seen jàmm policiers yi nekk seen jàmm gendarme yi nekk seen jàmm sénégalais yi nekk seen jàmm mais imaginez fii ñi ci loru du côté civil et même du côté militaire. Quand je dis militaire mooy c'est-à-dire force de défense yi militaires yi ak du moins gendarme yi ak policiers yi ah ñii ñàkk nañ seen liggéey ñii ils sont devenus éclopés am na ñoo xam dañ ci ñàkk seen bakkan et pourtant ce sont des Sénégalais contre des Sénégalais ci benn affaire boo xamante ni ça concerne 2 personnes on en a fait une affaire presque d'État
ndax am na sax. waaw ndax effectivement parce que justice wane na ne finalement lañ ci doon wax amul. finalement amul loolu la wax c'est-à-dire que loolu moo ci miti man suñu demoon sax ñu ne procès. ñu ne Ousmane Sonko il est avéré que sax tuumaal nañ ko ne moo ko violé sax wala moo ko menacé de mort ñu ne ah d'accord mais yow ñu dem ba loolu la ñu taxaw ñu tuumaal ko ay bakkan loolu ñu ne nag loolu la sax amul. Mais imaginez c'est-à-dire le tort que Adji Sarr nous a causé aussi parce que loolu aussi il faut le dire ça c'est Adji Sarr ak ñi ko ngemb parce que tout simplement il avait des relents électoralistes. mais la justice dans tout ça. Oui mais Serigne mais Abdou Khadre tu sais comment fonctionne aussi la justice dans notre pays tu sais comment fonctionne la justice dans notre pays aussi moi il faut pas trop m'étendre sur ça. jotul quand même est-ce que jotul aussi justice finalement moo xam boppam parce que les politiques vont partir mais elle va rester xam nga justice bi. oui c'est vrai que il y a vraiment xam nga souvent dañu naan la justice n'est pas indépendante non. mën nañ ne am na ay magistrats yoo xam ne ils ne sont pas indépendants. ay juges yoo xam ne ils ne sont pas indépendants mais am na ay juges yoo xam ne qui sont indépendants. tout à fait. am na ay juges yoo xam ne nii seen aqulaayu taala. seen diggante ak yàlla ñoom ca la ñuy àtte ca la ñuy waxee li ñuy wax. corps boo dem nag muy ci journalistes yi muy ci enseignants yi muy foo mën a dem toujours am na ñoo xam ne nii ñoom sont les taches noires de ces corps là corps yëpp la am mais loolu nag bu amee ci corps bu mel ni magistrature. dafay doy waar parce que xam nga tax naa leen dëkk ñi yore yoon ñoo ko yore la preuve aujourd'hui ba ñu jaaxlee conseil constitutionnel fa lañ jëm c'est-à-dire que dëkk gis nga dëkk bi yëpp bu ñu demoon ba egg suuf tant que magistrature ñi ngi fi tant que ñu yore justice ñi ngi fi dëkk bi mi ngi taxaw mais tey dëkk ñooñu bu ñu eggee suuf rek jàppal moo tax ma ne toujours il faut que les gens veillent à ce que magistrature et justice toujours ñuy que la justice soit debout parce que ñoom c'est le socle de la démocratie dans un pays donc ñoom bu ñu nërmeeloo rek dëkk ba nërmeelu na dëkk mën na bañ am exécutif mën na bañ a am sax peut-être législatif mais gis nga tant que juge yi ñi ngi fi tant que ñi nga xamante ne ñoo tënk yoon ñi ngi fi jàppal na dëkk parce que ñoom ñooy réguler la société donc ñooñu nag dafa am noo xamante ni ñu naan dañu war a tëddee njaaxanaay loolu moo tax boo gisee Thémis la déesse de la justice toujours balance bi dafay def nii dafay équilibré donc ñoom noonu mën na dem benn instant balance bi def nii loolu parce que c'est humain mais bu fekkee ne balance bi toujours dafay def nii c'est là où ça pose problème bu demee dafa war a dellusiwaat nga équilibré waat parce que aussi nit dafay imparfait waxuñu ne juge yi dañu war a nekk des dieux déedéet mais aussi li ñuy sàmm ci ñoom mooy que ñu am comportement boo xam ne toujours ci seen intime conviction ci la ñuy kiyee donc li nga xamante ne moo xewoon ci at yi passé je crois que am na taxawaay boo xam ne suñ ko ci taxawoon peut-être que du ñu egg si fii yëpp heureusement que maintenant aujourd'hui le président retrouve benn brin de sagesse c'est bien que mu ne day amnistier mais ñii taxaw nañu ñoom soxlawuñu amnistie parce que dafa am loo xam moo ko war a jiitu d'abord il faut la vérité sur tout ce qui s'est passé loolu dafa war xamul tax c'est pour mettre du baume dans les cœurs de ceux qui ont ñi nga xam ne ñoom si boppam ñoom la mbir yi lésé buñ ko deful c'est-à-dire toujours la plaie reste béante du cicatriser wu jamais te loolu nee na leen loi bu ñu fi mën teg sera une loi révocable bu fekkee ne am na ñeneen ñu fi ñëw bëgg dëgg gi feeñ donc man jàpp naa ne li ñu waroon def depuis lors et les gens ont toujours exigé cela qu'on fasse la lumière sur tout ce qui s'est passé ku ci mën a laale nga féete fii mais ñu xam ne enquête yi indépendante moo ko wane ñu teg ko ci sa kaw muy man muy sama mbokk muy keneen ak keneen ak keneen mais nag su fekkente ne dafa am ñoo xam dañ ci loru ñu bàyyi ne duñu ko saytu duñ ko xool parce que jàpp nañ ne peut-être ñii ñoo ko def te amul lenn lu ko leeral c'est-à-dire su boobaa dañuy nëbb dëgg te boo nëbbee dëgg moom kenn mënu mu ngi mel ni naan ker kenn mënu ko suul dëgg boo ko suulee dafay sulleeku donc tôt ou tard la vérité finira par éclater finira par jaillir. D'accord. Donc loi d'amnistie bi pour man est-ce que c'est une bonne chose c'est une bonne chose d'une part mais pour d'autre part aussi c'est pas une bonne chose dans la mesure où bu fekkee ne dañu nar a couvrir la responsabilité ou bien la culpabilité de ceux qui ont commis en tout cas tous ces forfaits tous ces crimes waxuñu ne Massamba la waxuñu ma Demba la parce que enquête leeral la gu ko mais na ko enquête leeral ñoom ñoo yore pouvoir bi waxoon nañu dañuy def commission pour leeral lépp il fallait le faire à temps mais aujourd'hui à quelques encablures de la fin de la mission présidentielle je crois que c'est un peu tard
quand même pour ne dañ koy leeral moom nag li mu bëgg mooy def loi d'amnistie mais loi boobu nag man jàpp naa ne aussi bu dee dafay favoriser ñi nga xamante ne peut-être ñoom dañu féete benn côté mais moom aussi jàpp naa ne ñi nga xamante ne dañoo ànd ak moom loi bi aussi dina leen couvrir. D'accord responsabilité député yi qui représente le peuple à l'Assemblée nationale ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay. non tu sais xam nga ñun je l'ai toujours dit dans une formule que j'aime bien. ñun on a des godillots on n'a pas des députés godillots mooy ñi nga xamante ne loolu wax rek ñu def ñu ànd ci. on a des godillots et xam nga lu ko indi mooy le mode de scrutin des députés. Le président Macky Sall ci réforme majeure yi ma doon indi loolu daf ci bokk. parce que 2011 2012 dans son yoonu yokkute moo fi waxoon ne dinaa réformer le mode de scrutin des députés boo fekk fii doo fi dégg député du président député de nangam ak nangam ak nangam mais il l'a pas fait finalement lan moo fi am liste nationale nga jël ku la neex dugal ci biir. ku la neex dugal ci biir. et tu as à l'Assemblée des députés comme ay Koura Macky ak genre yooyu man je n'ai rien contre ces gens-là. mais jàpp naa ne ñooñu assemblée du seen place. parce que quand des gens vont à l'Assemblée nationale uniquement pour insulter uniquement pour dire président yaa fi gën mais opposition bi saaga leen ndey. wala pour perturber koo xam ne yu am solo lay wax. moom laa leen wax moo tax ma ne. c'est-à-dire nous on a des députés que nous ne méritons pas c'est-à-dire que le peuple sénégalais est tellement mûr que. les députés qui sont à l'Assemblée nationale en tout cas les 3/4 on ne les mérite pas ce ne sont pas nous nos députés. et ñoom aussi sans vergogne da nga leen dégg ñu ne ñun ay député président lañ wala ay député telle personne lañ. et c'est ça qui amène aujourd'hui li nga xam ne moo am nii li am nii. par ce qui s'est passé réellement si on avait des députés indépendants xam nga ne report bi du am. que ça soit des gens du PDS que ça soit des gens de Benno mais xam nga ne du am. mais parce que les gens ne sont pas indépendants aussi bu fekkente ne tey amoon na mode de scrutin boo xamante ni yow leer na ne sa gox ñoo la fal. parce que loolu mën na nekk sa gox ñoo la fal nga ñëw ñu indi sa bulletin sa waa gox tànn daal ne Abdou Khadre Serigne Saliou ñun Abdou Khadre la ñu voteel ñëpp ñëw dugal nga génn daal ne man de sama gox man lañ tànn. président tànn la sa gox ñoo la tànn. beneen yoon même président bu la ne yow doo dem ci sama liste yow bu la neexee en tant que indépendant nga ñëw nga ne sama waa gox man ak li ma leen liggéeyal je vais me présenter te boo me présenté woo ñoom ñu falaat la. loolu mooy député du peuple. mais député du président mooy ki nga xam ne ci coobare président moo lay jël. liste nationale 1 2 3 mu dugal la foofu mu leer na yow su été l'homme le plus impopulaire du Sénégal mais tant que ñu ngi lay dugal foofu proportionnellement da ngay génn kooku qu'est-ce que tu dois tout simplement respect obéissance au président ou bien au chef de parti bi nga xam ne moo la dugal foofu. et c'est ça qui fait qu'aujourd'hui nous on a des députés à l'Assemblée nationale qui se comportent comme des godillots c'est-à-dire que lu ñu leen wax. ñu def ko ils ne réfléchissent jamais c'est-à-dire loo leen wax loolu président bi bëgg moom la ñuy def. mais députés yi ñoom seen coobare bopp lu ñu bëgg duñ ko def jamais c'est-à-dire lu président bi bëgg moom la ñuy def alors que pour man l'Assemblée nationale c'est le lieu vraiment du débat démocratique c'est-à-dire ça doit être incendiaire au niveau de l'Assemblée au niveau bien sûr des idées à l'Assemblée nationale mais nous qu'est-ce qu'on a une assemblée boo xam ne où les gens ne font que s'insulter à longueur de journée ou bien def ay tapage yu dul jeex une assemblée où quand il y a un problème ce sont même les gendarmes qui s'introduisent à l'intérieur pour aller régler le problème. Mais on est dans quel pays? C'est-à-dire que moo tax ma ne la démocratie a reculé sous l'ère du président Macky Sall. Et c'est un constat qui est là, qui est visible. Et malheureusement, loolu moom, je crois que dans son bilan, ça sera la tache noire. Peut-être que les infrastructures ak peut-être yenn kii social yeeg yooyu loolu moom mën na ci am ay gains positifs. Mais tout ce qui a trait vraiment à la démocratie boobu moom nañ jàppe ne quand même le président a vraiment échoué. D'accord loolu sax moo tax ci dialogue bi mu ngi doon wax ne am na ay journalistes internationaux yu ñëw màbb ñëw Sénégal yaakaar ne kawo daf fi am et cetera attaqué leen ba ñoom ñu xëyee ko tey aussi ba ci démb ak xeetu voilà critiques yi ñu def à son endroit ne kii dafa bëgg chuter mais il veut emporter dans sa chute le peuple le Sénégal. waaw mais ils ont évoqué le livre de